أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. مبارك ني توبو في سيفو سوار تي في اس دي ني ندي نيو باخ دين زياره دي لن بالو حق واي دي لن دال حق دي نان يالا يان يالا بولي جيك يام بكتي بو باخ and bi ngeen and ak ñun ñaan yalla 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 taxal and bi di sakku rek ngeen yokku abonné ci seen bi nga xamné seen ak ndëriñ la yok partage ma sha Allah ñaan yalla di yalla def ko prévision bu max bel ci sallallahu alayhi wasallam lepp li nga xamné ci nga xamné moy DD bi di alhamdulillah elu amna yene yalla bi yalla mo ko di ci wër ci ñu sallallahu alayhi wasallam gana lol ñu ngi nuyu gana ban sante yalla bu tedd bu mag bi di julli di salman ci yenen te bu tedd mu sallallahu alayhi wasallam fi nga xamne lawlahu lam tahruj ad-dunya min al-adam aw law lam yaluh bil fada'il kawni tal'atuhu tabqa al-bariyatu fi zaman yallah salawatu llahi alayhi wa sallam yalla yalla bu mu deñ julli ci mom di salman ak xewal ak jam ci mom ak ay sahabam yepp gor yalla bo xamne rek ma sha Allah te bon nga tank yenenti bo sallallahu alayhi wasallam te gon tankam bokki gëna nuyu daal ziar rek inshallah taala dañu ñëw yeen ci kaddu yi gatt rek ko fi ñu waxtaan ak yeen ci li nga xamne mom mo jëm ci nekk ci biir wër ko nga xamne fi lañu nekk leer wi nga xamne yalla subhanahu wa taala moko jël def ko muy farata ndax farata la farata moy lo xamne lu yalla subhanahu wa taala tek ak jamam bu ko defé yalla da koy bidal tiyabu waye bu ko baye yalla da koy régler ëlëk ci dal ko bakkar ko may farata farata yoon nak wër ko da fiye bop shehru ramadan al mubarak nek farata ndax yalla mo wax ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qabl ala min man farata al sijil ko niki nama farata le won koor ni comme xeer yi nga xam ni mo lañu jitt ben ala kul halin ni japp te gem ko te nang ko nem wéru kor farata la bo xamni yalla subhanahu wa ta'ala mo ko santal farata nak moy lo xamni boko defé yalla bindal tiyabo boko bindé yalla bina la bakkar te bakkar ñu ay daanam ci top wéru nak ma sha Allah yenen ci sallallahu alayhi wasallam wax ni na wéru wéru yermandé la wéru yéggal la wéru goré la ci safara ni ngi sant yalla bu baax ni nga xamni may nam ñu wor li nga xamne moy fu defal nit yi moy yermande nan yalla subhanahu wa ta'ala yam ñu ko nangul defal ñu yermande yalla nga xamne yermande yalla ci la lepp nek wala ëlla kum att ci yermande rek ñu nga gis ko mu yalla subhanahu wa ta'ala ñaan yalla fi nga xamne fi lañu nek moy di maghfira di jéggal yalla subhanahu wa ta'ala nga xamne fi la lepp nek yalla mo ne bu ngeen ma jéggalo ba ma leen jéggal yursilu samaa alaykum ibrara bu ngeen sama njeggal fila nawet bu neex nek fila nawet bu nangu nek waaye sama njeggal fila sama seen wërsëg si la nekk mooy njeggal rek seen wërsëg dafa yaatu waaye sama njeggal nag ci la seen texe aduna alaxiri si la nekk kon ñu ñaan njeggal loolu yal nañ ko yàlla kàttanal dëgëral bañ mën koo woor waaye weer woor fukki fan yi ba mu jeex te mu nangu ko ndax mu defal ñu njeggal loolu may ñu mottali yenn fukki fan yi nga xam ne moom mooy yaatu kon ñu leen naa diggoyal si sabar bokki waye liñ bëgg waxtaané rek moy wér yi dafa am gëné yu magga mag yu ñu andal yoy daf sé bokku moy alquranul karim wér li ci la yalla subhanahu wa ta'ala wacce alquranul karim alquranul karim moy lan huwa kalamullah waye munazzalun ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam bi wasitati jibril alayhi salam hadha huwa alquran alquran moy téré bi nga xamné wa kadhalika muta'abbadun bi tilawatihi alquran moy téré bi nga xamné yalla mo fi def ay waxam biñ fi defé ay waxam da ko jox yenenbi sallallahu alayhi wasallam biñ koy jox yenenbi sallallahu alayhi wasallam da ko jaarale fi jibril alayhi salam da ko mu nek wasila wala wasita biñ ko joxe yalla subhanahu wa yenenbi sallallahu alayhi wasallam daf na téré bi nak muta'abbadun bi tilawati nga japp ne kep ko tiyen diko lire rek man yalla subhanahu wa ta'ala man lay bindal téré man lay bindal téré amul ben téré boy ubbi di lire di fi am tiyaba budul alquranul karim motax ben dara melo di alquran ma gayam bob di waxu yalla yalla teral buñ ko teral gis na mu ko wacce fi wéru koru magni kon wéru wéru magal wéru yalla subhanahu wa ta'ala fo
benn bi mooy mu def fii guddi gu mag guddi gu tedd nga ne xam ne insha allahu taala si lañ war a commencé sunu waxtaan rek mottalu ko suñu jotaay yi di ñëw di guddi gi laylatul qadr ñu si waxtaanee tey nag insha allahu taala li fi borom xam ko ñu wax tuuti rek bu ñëwaatee danañ wax sabab ndax l'islam day gis dafa am sabab rawatina l'islam rawatina jullit lépp looy def rek si l'islam xamal li nga xam ne moom mooy aslu islam boo ko xamul rek pour nga jëf si loo xam ne yàlla subhanahu wa taala dalay bindal tiyaaba dafay xaw a jafe lool ndax loo xamul sabab ba pour nga def ko na mu waree day xaw a doy waar kon insha allahu taala danañu wax sabab wala danañu waxtaan tamit li fi borom xam-xam yi wax fi ñu koy natt bi insha allah bu ñu ñëwaatee wax li nga xam ne moom mooy sabab bi ak tiyaaba yi si ne borom xam-xam yi dañoo wax ne laylatul qadr mu ngi si biir at ci at mi si la laylatul qadr nekk ñu seggaat ne mu ngi fii ab weer weer wi bi ñu war weer ñu ne mu ngi si biir weeru koor ñu ne mu ngi si weeru koor fan yu njëkk yi ñu ne mu ngi si fan yu mujj yi ne fukki fan yu mujj yi fukki fan yu si digg bi waaye ala kulli xaal ñëpp ku dëppoo nañ alal aglab nee nañ laylatul qadr mu ngi si li nga xam ne moom mooy weeru koor kon weer te weer woo nag moom la yàlla subhanahu wa taala ne inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka yow muhammad ma laylatul qadr laylatul qadr xayrun min alfi shahri ba yëpp mu ne tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha wala tanazzalu almalaika ba yëpp mu ne wa ruuhu fiha loolu ci mu doyut mu ne bi izni rabbihim loolu ci mu doyut mu ne min kulli amrin salaamun fii xata marlaa alxadir mu ne man maa wàccee guddig laylatul qadr ci weeru koor kon faw ma xamal la lan mooy weeru koor yow muhammad mu ne koy laylatul qadr xayrun min alfi shahr mu ne weeru koor moo gën junni weer yoo xam ne amul guddig laylatul qadr yoo xam ne da nga koy jaamu yàlla di jaamu benn guddig laylatul qadr moo ëpp doole garaat ca yàlla di jaamu junni weer yi kon guddi googu am na solo kon ci loo ko defee xayrun min alfi shahr def ko muy gën di weer tanazzal malaika wa ruuhiha ne tanazzalul malaika wa ruuhu fiha wala tanazzalul malaika ñu taxaw foofu tanazzalul malaika yàlla subhanahu wa taala nee na guddig laylatul qadr damay wàccee samay malaaka malaaka yi dañuy wàcc ba si asamaan bii nga xam ne moom la ñuy gis bu ñu wàccee doyut ñoom kese waaye wa ruuhu dañuy ànd ak seen seef jibril mooy wa ruuhu dañuy ànd ak seen seef doyul bu ñu wàcc nag sama ndigal la ñuy wàccee ndax mënoon nañu wàcc seen coobare bopp wala ñu wàcc duñu ànd ak seen seef waaye ñetti garaat yépp dañ ko boole dañoo wàcc ànd ak seen seef te ba ñu wàcc dañoo ànd ak seen ndigalu borom kon macha allah loolu garaat la bu rëyëree nekk si guddi gi waruhu fiha bi izni rabbihim doyit mu ne min kulli amrin salaamun hiya salaamun hiya min kulli amrin guddi googu lépp loo si def rek jàmm la te guddi gi ñoom malaaka yi liñ lay ñaan li ñu ñaanal mooy ñu koy taxawee ne dañuy fanaan di leen ñaanal di leen ñaanal jàmm ak suturaag bu jokkoon fexe at nag alaaxira gis yàlla ëllëg loolu la leen di ñaanal ba guddi fekk xataamal la yàlla xadi dem la guddi fekk kon guddi googu guddi gi am solo moo tax macha allah guddi googu nag mu ngi si biir laylatul qadr fiñ koy natt rek insha allahu taala ñu koy natt si ñaar fukki fan ak juróom benn wala ñu des fois ñu koy def fukki fan ak juróom ñett wala des fois ñu am na ñu koy xiyaasee insha allahu taala ñi nga xam ne dañ koy natt si li nga xam ne moom mooy ñaar fukki fan ak juróom benn di guddig ñaar fukki fan ak juróom ñaar fi ñu ko teg insha allahu taala ak xiyaas bi ak calcul bi tax ñu yóbbu ko foofu danañ ko ñëw si suñu waxtaan wii di ñëw insha allah kon guddig laylatul qadr mu ngi noonu si weeru koor la nekk nañ ko fexe di ko taxawee di ko màggal di guddigu am solo ñaan yàlla yàlla nañu ko yàlla magul si barke yéen salaai salaam lépp lañu woor si weer wi rek yal na yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko si barke yéen salaai salaam kon bu ko defee lan moo nekkoon kaddu yi rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne in uridu ila al islaah mastataatum wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu fa ilayhi unib wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf di sàkku na ngeen yokk abonné si seen bii di Sibosor TV ñaan yàlla yàlla jëmale ko kam insha allahu taala maa salaam.